jànguma ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale baat bu ñuy baamtu ci biir diine ji mu ëpp téeméer dama ne man jànguma ko laa wax jànguma ko nag la muy tekki mooy xëy na gisaguma ko wala jàngaguma ko dégg nga yonent bi jàngalewul benn wird woo xam ne romb na téeméer wird yi yonent bi jàngale yépp un la commencé ba téeméer mu yem yii 1 yii 3 yii 9 yii 10 yii 7 yii 4 yii waxalu ma jar ba 100 la yem 100. bismillah barke borom Touba léegi lii nan lañ ko mën a tuddee mag mu taxaw ci lislaam ne yonent bi jàngale wut zikkar bu weesu téeméer comme nii ngeen ko déggee. yonent bi jàngalewul benn wird woo xam ne romb na téeméer. ñëwaat taxaw ci kanamu nit ñi ne waxoo woon loolu da nga ne woon xamoo ko. jànguma ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale baat bu ñuy baamtu ci biir diine ji mu ëpp téeméer dama ne man jànguma ko laa wax jànguma ko nag la muy tekki mooy xëy na gisaguma ko. lii mooy ak wahabi yi léegi xoola fen yi du dara ci ñoom buñ la ko tegalaatee vaar mu leer na la li nga waxoon ay kàcc la doo kafaara doo def dara da ngay continuer waat parce que fen sëñ Abdoulaye Mbacke nee na ñaara koy waral muy am loo bëgg wala am loo ragal rek te nag lu bëgg ba bëgg jeex bëgg yàlla waroon a tax ngay wax ragal ba ragal jeex ragal yàlla waroon a tax ngay wax lii mbirum àddina kese la wahabis du dara di fooyee diine ji am ay paso si jàmbur nga koy fontoo tey mbiri àdduna tax nga naan waxuma woon lii ñàkk bopp wahabis barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu déglu Saamu rek te ñëw. te daay nag Cheikh Tidiane Gaye lay jëloon yëkkati ko nag waa Cheikh Tidiane Gaye waaye rawatina docteur maanaam xam nga ay papier la ma tontu ba léegi amul kenn si ñoom ku mën a génn tontu terme bi ilmiyan amul ru ay sos. vidéo bi dama ko waajati ko ndax xam naa ni ci jabootu Cheikh Tidiane Gaye gi ña war a wax xam lañu war a wax xam lañu war a tontu ñoom duñ génn ci réseaux sociaux yi di wax ña nga toog seen roq waaye comme yàlla dogal na ni man maa nekk ci réseau yi dinaa la tontu nag solo li tolloog sama xam-xam saa maro maanaam gis nga olof day wax ni doomu till wala doomu bëy mun na foowee gaynde ndax xamul gaynde waaye baayam du fekk gaynde mu toog mu koy foowee mukk yow lii yaa koy wax waaye seen docteur boobu du ko wax. Sidy Lamine Niass mi ngi dund yal na yàlla yërëm ko Cheikh Tidiane Gaye mi ngi dund yal na yàlla yërëm ko docteur mi ngi dund ñëw leen ngeen débat ci téere bii nii nangu woo ñëw looy daw te Cheikh Tidiane Gaye moom dem na wax ca la mu war a wax yow yaa ngi ci dëkk bii ñëwal nga nangu ba mu neex la dem ba dernière minute nga daw looy daw dajj lu dul dëgg jël lu bind ay téere di jël lu bind ay tom di ndax olof nee na wax lu dul noonu wala lu dul noonu day jël ascenseur gaawantu yéeg ba ca kaw dëgg jël escalier raam ndànk temp ndànk ba yegg dajj ko moo dem ak seen téere bii te yàlla nag nee na kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah te foo yi ngay wax moom masha allah foo yi mujj naa barkeel de foo yoo xamante ni si passé na 200 foo di dem génne la lu dul noonu docteur yi mu wax yoo nga xamante ni si dara du si noonu mu la koy limal lu dul noonu benn lu dul noonu ñaar lu dul noonu ñett di la ko limal ba teg ko nee génne la tanaaqudaat yi mu def mooy contradictoire yi benn ñaar ñett limal la ko teg nee limal la talbisaat yi mu def benn ñaar ñett ñeent teg nee maanaam téere bu paasee lii lan moo ci nekk lu nit mën a wax ba jar nga ciy bind ay téere pour tontu docteur dañ leen di fàttali ni bi mu bind téere xel mi nekk fi woon wala boog dafa amoon ñu mu bëgg a neexal te képp ku bëgg a comprendre téere docteur bi bu la neexee sax bul liir taqdisul ashxaas bu seen waajoojuloo demal nga jël kitaabu taqdis bu Cheikh Tidiane Gaye rahimahullah nga liir ko da ngay comprendre ci saa ndax moom l'essentiel la fa teg amul jot googu Cheikh Tidiane Gaye dafa jàngal ay waa këram ba jàngal jotee moom mu jàng ba jàng jotee prouver ba prouver jotee Cheikh Tidiane Gaye bi muy gaañu amul 60 ans 60 ans mu matul di te 19 livres bind na ko yoo xamante ni si mën nga see teg bët mën koo vérifier ñun la mi ngi nii moo ko bind ak ñaar yoo xamante ni si ma nga ca woon di ko yeggale pareegul ba pare def lu ëpp 800 conférences à travers le monde ci àdduna bi yépp Cheikh Tidiane Gaye def na ko ci dundam ak yeneen yitte kon kii tal na leneen lu dul topp docteur ci détaillam yi ci téereem bi su waxee Dakar ga ba nga ni Dakar ga la mu wëlbatiku ni guy ga talul loolu Bachir Sang néew moom nga xamante ni si mu dallis la
nekk na ci laay ba mu ni téere bi am na ñu ko tontoon léegi ñu ngi ci biir suuf moom daal comme si daal téere bi daal laalaake la moom ku ko laal rek yaa ngi ci biir suuf léegi nag lu raw lool sax mooy am mooy da ngeen di gis gars yi di ci def ay vidéo muy des ku jàng ak ku jàngul mën koo gis mën a xam lan moo nekk ca téere ba ngeen di gis gars yi di taal live maanaam suñu sëriñ ñu baax yi nekk ci TikTok bi di taal live di ko dajj muy leer sama classe gi ku jàng ku jàngul mën a xam li nekk ci téere bi te doon ci mën dara est-ce que ñoom dee nañ wala dara jot na leen bokkaale bi ngeen di wax sax yéen ko gën a mën bokkaale bi ngeen di wax yéen ko gën a mën li leen naqari mooy tariqa bi moo leen naqari yéen amoo leen problème ak kenn problème ngeen am ak tariqa bi te nag ñun du lu ñuy teg ci xel naan lii mën naa nekk mënta nekk comme diine l'islam nim ñàkkee mën a àtte woo ak xel ñun noonu lañ jàppee tariqa bi duñ ko àtte ci xel wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha comme loolu ngeen bañ a dégg nag yéen ko dégg par force ida jaa nahrullahi batala nahru maqili yàlla bu xasee teg li bi teg ba pare def ngëneelam xel amatu fa yoon dangeen a am problème ak tariqa bi waaye di ngeen ko gis par force moom leen ci dara nit ñi di wazifa di xadara di laazim ba ilal abad assalaamu aleykum wa rahmatullah